Siddiq radiyallahu ta'ala anhu nee na inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli suñu diine ji ñu ngi ko tabax ci kaw toxal diw nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam diw nee na saxaaba sàngam nee na yonent bi nee na toxal rek diwoo ko toxalee ci biir diwoo ko toxal ci biir waaye lii daal lii la war a nekk lii rek la mën a nekk diine dàq na ko xel kon bokk ci ñi nga xam ne ñuy dox diggante yàlla ak nit ki la ba du ko xam ba du xam yàlla nit ki kon balay xam yàlla dana dem ba dindi xel sànni fële borom xelum kese du ko nangu mukk daf naan la xel lu mu génn yàqu ñu dem ba xel ci boppam sant doomu aadama mu sàkk yàlla bi muy jaamu sàkk borom bi muy jaamu ñu dem ba gis ay nit ñoo xam ne dañuy xalaat ci seen xel ay confession maanaam lu mel ne diine di ci dugal ay nit sàkk ay ponk sàkk ay principe di ci dugal ay nit te nit kese ne ñoom jaam kese ne ñoom bu umpale boromam xamul lu dul xel di jaamu xel defe ne xel yi lépp que xel mën naa firi lépp lu ne ci adduna kumpa bu ne ci adduna rek xel mën na koo dindi te lu xel nangu rek loola amul wala du dara loolu indi dugal ay nit ci ay lu mel ne ay diine yoo xam ne dañ caa dugg def ko diine te nit ñi ko defoon ku nekk xam na ne nit xelam lu mu rëy dafa tënk ci li mu gis ak li mu xam ak si mu dem boo ko weddee nga seet benn philosophe wala tubaab boo xam ne dafa jàng wala koo xam ne dëkkul ci suñu réew yi dëkkul ci réew yi ku ñuul yi mu jàng ba am xam-xam ba defe ne xam na lépp nga indi ko fii woo ko benn loxoskat mu dóor fii rek guro gi sotti ko wala xaalis bi li mu bëgg daal di sotti ko nga ne ko lii lan la boo ko waxoon te gisu ko du ko gëm mukk dafa naan ne ñu koy gëm ñëpp ay taxamaar lañu ak i joola waaye boo demee ba gis ko bon ko lu mel noonu daan dox sama digganteeg benn professeur philosophie ci lycée fédéral bu ñu daan wax monsieur Vignon jaar nañu ay jaar yoo xam ne dafa dem ba ñëpp na waaye xam na ne xel mënu la àtte lépp jël naa sax xel ci bopp mënu la àtte lépp waaye xel lii xew ci mu dëkk ci borom xel mu dëkk rek la mën a xam moom lay seet moom lay jàng moom lay gëstu ci lay waxee waaye feneen fu mu demul yafay xew xamu ko sax waxumaal di ko jéem a firi léegi kon buñ ne philosophe boo xam ne xam-xam la bari la waaye xam-xamu jàng rek la ak tajriba ñu ne ko diw day jàpp gaynde ba ànd wala daf koy fekk diinu xaraan wala day lugg jaan mu wàcc wala day jàpp jaan mu daal di seet ci xelam nañ ko mën a expliquer ca la mu xam bu ko mënulee expliquer mu génn ca loolu lépp daf leen daal di wan ne ku la nax rek da ngaa toppul sharia da ngaa toppul l'islam waaye l'islam rek firi lépp xëy na jamono bi du ko maye waaye loolu lépp lu ci nekk dafa am tekki nit ki seet nga xam ne day takki bëtam di la wax ci ay kumpa loo xam ne ñëwagul yàlla di togal mu dajeeg loola wala nit nga xam ne day xool ci butéel di la wax say soxla wax la fa nga jógee la fa xew ak yooyu yëpp sharia ci boppam daf ci am position te sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci ay hadis ulama yi dégg ko xam ko l'islam teg muy xam-xamu njabar muy xamu leneen lu demee ne moom lépp lu ci biir l'islam ki jàng l'islam xanaa ñàkk a dégg téeméer junnee jàng nag téeméer yooyu dégg itam fukk cay xam ne ràññee fukk yooyu itam kenn na cay àgg mu xam ne kon xel dana naxe bët dana naxe nopp dana naxe doomu aadama bi lépp lu muy gànnaawee ci kaw suuf di ko wutee li muy seet li mu bëgg loola dana ànd ak di ko tekkale lu ci xawaasul xam te yooyu dañ koy nax du ko delluwaat ci al-Muqni min ad-Dalal ñu mu expliqué woon yooyu yëpp ndax jamono bi di ko laaj bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bi ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات
من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع